waaw mbokku jullit yi mbokku taalibe yi seen mbokku taalibe Mame Ousmane Diop Zikrullah moo leen nuyu di leen siyaar di leen bége di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko wéral ko yàggal fi Serigne Amdi Fall Modou Menda xalifa Mame Cheikh Raye Fall yàggal fi lool Cheikh Assane Diop xalifa Cheikh Atoumane Diop borom Congo yàggal fi sama Serigne Serigne Assane Fall mu Serigne Modou Fallilou Fall mu Cheikh Moussa Fall Mame Cheikh Raye Fall di ziar ba Serigne Saliou Mbacké mu Serigne Khadim Mbacké mu Cheikh Ibrahima Mbacké mu Serigne Touba di ziar Serigne Saliou Diop jëwriñ Cheikh Man Diop partout dans le monde suñu borom yàggal ko wéral ko yàggal fi lool suñu mag suñu bàyyi suñu lépp bàyyi Cheikh Diop di suñu xalifa ak bàyyi xalifa Serigne Modou Diop moom yal na fi yàgg lu te wér di ziar mouvement des Baye Fall gépp waaw bu ñu tuddee Baye Serigne Diop surtout Mame Cheikh Raye Fall si mouvement des Baye Fall soxna Maram Diop magam Baye Cheikh Faye Baye Fall di ziar sëñ Moussa Faye Sène Moussa Kalamou soxna ko ma Dramé maam Awa Top jëwriñ soxna yi maam Boussa Diop ndawi daara di leen béggee baax a baax di ziar ñëpp kon bu ko defee tey ñu ngi fii seen télévision Senewood TV di leen béggee baax nag tey nag ñu leen defal seen plateau spécial wàccaay màggal Kazu Rajab bu ñu nee Kazu Rajab nag mooy màggalu Serigne Fallou borom Ndindi kan mooy Serigne Fallou mooy ñaareelu xalifa Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ko ñaanal yal na yàlla yokk leeram ki nga xam ni bi mu ñëwee doon xalifa Serigne Touba dafa yokk lu bari jàpp ci magam ba Serigne Moussa Mbacké uuf ay rakam uuf ñëpp muy Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal yal na yàlla yokk leeram tànn ci barkeem màggalam ku ne xam na ne altine bii di ñëw la incha allah bu ko yàlla defee di ñaanal ñëpp kuy dem yàlla nga dem si jàmm ñëw si jàmm fekk fa jàmm ci barke Mame Cheikh Raye Fall plateau bi nag doon ci wéet waa ñu ngi si ànd ak sunu ñaari mbokk taalibe suñuy xarit kenn ki ne sama cheikh la muy sëñ Almaami Ndiaye di sama lépp nga xam ne lu bare maa moom ñoo ko bokk def keneen ki di suñu rakk muy Serigne Mara Gueye Zikrullah jàmbaar di jàmbaaru Serigne Cheikh Ndigal Fall di ko béggee baax di ko ñaanal tawfiq taysiir di ziar njaat diggee baax sëñ Sini Ndaw di ko ñaanal yal na ko yàlla yàggal si barke Cheikhul Khadim kon bala ñoo dugg si waxtaane Serigne Fallou bi bala ñoo tàmm les way si Serigne Fallou ndax ñoom ñaar ñii ay tudd ko te yàlla yi mag lan di way Serigne Touba di way Mame Cheikh Raye Fall di way Serigne Fallou kon damay jox kàddu gi Serigne Almaami Ndiaye mu nuyoo Almaami maa ngi lay ziar. waaw asalaamaaleykum Seydina Ousmane ñu ngi lay ziare. di ziar mbokk taalibe yëpp. di ziar nga xam ne ñooy waa mouvement des Baye Fall. ñu ngi ziar ku mel ni Yaay Awa Top. ñu ngi ziar si Baye Moussa Kalamou. ak mboolem waa daara yëpp rek gannaaw bu ñu jiitalee ci ziar ba noppi. di sant bu baax rek di la ziar bu baax. incha allah sa wàccuwaay. ci dalal gi ñu dalal ci émission bi. émission bu mag bi nga xam ne adduna yëpp dañ koy seetaan. Senewood TV. waaw Senewood TV. nga xam ne adduna yëpp dañ koy seetaan. macha allah rafetlu nañ ko loolu kon ñu bàyyi kàddu gi foofu. macha allah jàll ko ci kër gi. tubarkalla sëñ Almaami Ndiaye bu ne Almaami mooy taalibi si Moussa Bachirou bu ne Almaami ba si Moussa Bachirou nelawee mi ngi yatlu sëñ Kabaan Mbacké di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ak njabootam gépp ba jógee si moom damay dem suñu rak suñu xarit sëñ Mara Gueye Zikrullah Mara maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. ñoo ngi delloo siyaar bismillah barke Mame Cheikh Raye Fall ñu ngi leen di siyaare bu baax Seydina Ousmane Diop di leen siyaare bu baax di la jox sa yéeguwaay di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow. amiin di siyaare ñu fekk ci plateau bi yëpp ñëw ñu ngi siyaare bu baax a baax di siyaare jëw di del di ko ñaanal jàmm di siyaare mbokk taalibe yëpp bàyyiwul kenn waa mouvement des Baye Fall ndeysaan ñu ngi di siyaare bu baax sëñ Ousmane Diop su ma tudd naa ñëpp ndeysaan waaw ñu di siyaare bu baax di la ñaanal jàmm macha allah Cheikh Raye Fall tubarkalla Mara nuyu bi am na solo tubarkalla di siyaar sama caméraman Del Malick jàmbaar borom Pastef borom pas-pas caméraman moom boo ko ñaanalee bët yi wér loxo yi wér tànk yi wér ba mu mën a dem di liggéey bi rek tawféex la kon del ñu ngi lay siyaar baax di ko béggee di ko ñaanal yàlla taxaw bi yàgg si barke Cheikhul Khadim kon ba léegi rek yéen a ànd ak seen bokk taalibe bi Mame Ousmane Diop spécial màggal Kazu Rajab bu nee Kazu Rajab nag mooy màggal Serigne Fallou kan mooy Serigne Fallou Serigne Fallou nag mooy borom Ndindi Serigne Fallou nag mooy bàyyi alaaji Baara bàyyi alaaji Tàkku bàyyi Serigne Cheikh Oumy bàyyi Cheikh Abdou Karim kan mooy Serigne Fallou mooy rakk Cheikh Moussa Mbacké kan mooy Serigne Fallou mooy maggu Cheikh Abdoul Ahad kan mooy Serigne Fallou mooy maggu Serigne Saliou magi Cheikh Abdou Khader magi Soxna May doon jàmbaar doon koo xam ne dafa uf njaboot gépp doon koo xam ne borom pas-pas la xam naa bala ñoo ñëw si sunu gars yi rek ñu waxtaan tur Serigne Fallou yaatal si lu néew rek ndax Serigne Fallou moom du ko nii xam du koo xam tam da ciy wax ba jeexal ndax Serigne Fallou géej la xam ne géej moom da ngay tànk ba doy la jox sa morom mu tànk mu daal di tànk Serigne Fallou nag day jàmbaar bu nee Serigne Fallou nag mooy képp ku naan ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ameen nga ko njukkal moom borom Ndindi ndax muy murit muy tijaan muy xaadar muy laayeen ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa kon ku bëgg Sëñ Tuubaa rek sa xol Sëñ Tuubaa ne si ameen nga Sëñ Fallou njukkal la tax ma loolu Sëñ Fallou daa bindal Sëñ Tuubaa kaamil bi ko bindalee kaamil Sëñ Tuubaa ne ko kaamil bii de yàlla suñu borom nee na bëgg na ko waaw xam Sëñ Fallou dam fu la Sëñ Fallou ne Sëñ Tuubaa neel yàlla kaamil bi dama koy jaay
sëñ Tuubaa fatu génn ni ko yàlla nee na loo koy jaayee sëñ Fallou ni ko neel yàlla kambi bi li ma koy jaayee mooy yow mii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku la bëgg tàbbi àjjana ku la bëgg yaram araamal na sawara loolu laa koy jaayee sëñ Tuubaa fatuwaat ni ko suñu borom nangul la ko kon sëñ Fallou ñëpp ko amee njukkal ndax sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg muy murit muy tijaan muy xaadar muy laayar muy catholique waaye léeg-léeg da ngay dégg sa ko naan man maay njaago sëñ Fallou kon maanaam bu nee sëñ Fall na mooy sëñ Tuubaa kon ku bëgg sëñ Tuubaa sa yaram araamal na sawara loolu bu ñu ko amee yàlla ak sëñ Fallou la mu doon koo xam ne jàmbaar la doon koo xam ne njabootu sëñ Tuubaa ñu baree dañ koy roy ñu baree dañ koo jox cër ñu baree dañ koo fonk ndax lan dafa ñëw uuf njaboot gi uuf ay rakam ñi fi sëñ Moussa bàyyi sëñ Moussa Mbàkke fa mu yóbboon yooru murit bàyyi ko fa jox sëñ Fallou ndigal bi sëñ Fallou ñëwee da ko yokk bu baax a baax ndax yoonu murit continuité la ku gën a ñëw da ngaa naan kii moo gën a liggéey ku sëñ Fallou def na fi lu am solo doon jàmbaar nag doon koo xam ni maanaam ku bëggoon suñu jàmbaar ji la sëñ almaam bi bu ne suñu jàmbaar ji mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Muridiina sëñ Fallou dafa bëggoon maam Cheikh Fall ndax da daan wax muñ suuf laa si roy ab taalibe saa bàyyi Cheikh Ibra moom bañ na ko ba saa bàyyi Cheikh Ibra la daan wax moom sëñ Fallou mosu koo sàllaw li saa bàyyi Cheikh Ibra la daan wax am na bis am ku ko laaj sa mag ñi di ko sëñ Fallou yow kat fu ñu waxee nga ni saa bàyyi Cheikh Ibra dangaa bëgg sa bàyyi Cheikh Ibra lu waral nga bëgg sa bàyyi Cheikh Ibra sëñ Fall neen saa bàyyi Cheikh Ibra maa ngi moom dañoo ànd ñëw jamono ñetti yoon dégg nga wax ci almaami sëñ Mara yaa ngi koy dégg dañoo ànd ñëw jamono ñetti yoon saa bàyyi Cheikh Ibra di wër sëriñ bu mat sëriñ man mooy wër bàyyi bu mat bàyyi maa ngi moom si leen dajee si sëñ Bamba waaw dama ànd ak saa bàyyi Cheikh Ibra ñëw jamono ñetti yoon saa bàyyi Cheikh Ibra di wër sëriñ bu mat sëriñ man mooy wër bàyyi bu mat bàyyi si leen dajee sëñ Bamba kon sëñ Fallou bëgg maam Cheikh Ibra Fall du hasard ñoom dañoo àndee ca azal waaw dañoo àndee ca azal kon loolu lu yàgg la mu bëgg maam Cheikh Ibra Fall loolu fonk ko jox ko cër am na bisit Cheikh Ablaye Fall Ndar bi muy doon xalifa maam Cheikh Ibra Fall daan ni kuy bàyyi Fall boo xëyee nag ma fekk fii dig naa Cheikh Ablaye Fall Ndar bi mu ubbee sëñ Fallou Mbacke la fekk mu toog sol njaxas takk der sol laa fa cuuri cara Cheikh Ablaye Fall Ndar ne ko Mbacke mun ko waaw yaa ni kuy bàyyi Fall te man Fallou bàyyi Fall la moo waral bëgguma kenn jiitu ma fi kon dafa bëggoon maam Cheikh Ibra Fall fonk ko doon noonu koo xam ne tam borom baatin la doon noonu koo xam ne jàmbaar la ku ne dégg na it président Senghor muy jàmbaar président Senghor dafa ñëw ni sëñ Fallou Mbacke kat damaa bëgg réew mi boobu si Ibrahima Mbacke maami Serigne Saliou Khadim mi ngi fi sëñ Fallou koy waay dugg si biir wax ak Ibrahima Mbacke dugg si biir wax ak Ibrahima Mbacke si Ibrahima Mbacke mooy juróom-benneel doomu sëñ Touba mooy maami Serigne Saliou Khadim bi Senghor duggee daal di si Ibrahima Mbacke damaa bëgg a falu si Ibrahima Mbacke ndi ko di nga falu waaye man dooma yilif di nga wax ci almami si Ibrahima Mbacke ndi ko di nga falu waaye man dooma yilif bi campagne yu commencé si Ibrahima Mbacke daal di nelaw Senghor daal di falu kon waa ko sëñ Tuubaa yi dun nit si Ibrahima Mbacke moom itam bu màggal Moussa na ñëw sëñ Fallou da koy woo ni ko waay doontu faatu mënut a ñàkk waay na nga garanti ruu yi bu mënut a ñàkk itam na néew waaw bu màggalee ba suba ga sëñ Fallou woo si Ibrahima Mbacke ni ko Ibrahima mu ne ko Mbacke mu ne ko ñaataa màggal si ñaata doomu aadama ñaata jinne ñaata xutbu ñaata njanaaw ñaataa faatu ñaataa des ñaataa egsi Cheikh Ibrahima Mbacke du ko limal naan ko nangama egsi nangama faatu nangamu jinne nangam ba egsi waaw Cheikh Ibrahima Mbacke moom borom bari dafa moom jaana foofu sëñ Fallou nga xam ne loolu yëpp sëñ Fallou moo leen ko defaloon yar leen waaw kon sëñ Fallou day lépp mooy borom ndindi borom xayra borom aliya borom Touba Mbogo doonoon jàmbaar dégg naa tam am na si góor goo xam ni maanaam kër sëñ Fallou daan yendu fa la daan yendu wettali sëñ Fallou di waxtaan ak moom di fa nekk ba ngoon sëñ Fallou jox ko addiya mu dem def dépasse bi góor gi nelawee dégg naa sëñ Fallou denc ba sëñ Mourou Bousso la yabal jox ko kun jox ko ay jabartu mu dem denc ko dégg naa it bi bisu sarax si sëñ Mourou Bousso Dieng moom la sëñ Fallou yabal sëñ Mourou Bousso dem taxawu sarax si defar lépp ndeke taawu góor gi mer na loolu daan ni ku doon ni sëñ Fallou sama baay bu mosaan a xëy fa lay dem yendu fa lay nekk di nekk ak moom di wax ak moom sama baay nelaw sëñ Fallou ñëw si denc bi sëñ Fallou ñëw si sarax si bu subaa dinaa dem waxtaan sëñ Fallou lu war a loolu dégg naa bi laata muy dem sëñ Fallou daan waay bool bàyyi benn bool am na ko war a xuloo si dinaa waaj ñëwee sëñ Fallou waay dalal mu dal waaye jox la ko mu xewlu xam nga tey nga ñëw di xuloo ñu gàttanu la benn ginaar gu daggul ba nee góor gi nañ jaay la sant waaw ba mu xewlu ba pare sëñ Fallou ko waay sa bàyyi maa ngi moom see ko ñu jaale
jàlle leen sikk te jàlle na ko àjjana waaw xam nga waa ko suñ tuwaa duñu jaale dañuy jàlle man Maam Ousmane nag jàllee ma gën a jaale waaw mu ngi mel ne jànkal xasida yi ak ñiy tudd yàlla ñoom duñ jaale dañuy jàlle waaw kon di leen béggee baax a baax kon sëñ Almaami dama la jox nga wayal mu si sëñ Fallou rek waaw bisimilah. La ilaha illallah la ilaha illallah sëñ Fallou woote na wuy ji leen ko kay leen ñu àndandoo dem Touba wuy ji war nanu la ilaha illallah Cheikh Fallou gore la ilaha illallah Cheikh Fallou woote na wuy ji leen ko kay leen ñu àndandoo dem Touba Fallou woote na la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah waaw sëñ Fallou woote na wuy ji leen ko kay leen ñu àndandoo dem Touba wuy ji war na noon la ilaha illallah sëñ Fallou gore la ilaha illallah Alaaji Fallou gore sëñ Fallou woote na wuy ji leen ko waaw waaw kay leen ñu àndandoo dem Touba wuy ji war na noon la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ Fallou sëñ Fallou woote na wuy ji leen ko kay leen ñu àndandoo dem Touba wuy ji war na noon la ilaha illallah sëñ Fallou gore la ilaha illallah macha allah si Almaami torkala am na solo lool di ñaan ci barke Serigne Fallou yal na nga dajee ngërëmal Serigne Fallou ko sëñ Mara yow it bëgg na ngeen ñu dara sëñ Fallou moo xam madda lay doon moo xam rajas wala jàng awu sëñ Fallou daal la woote moom Kazu Rajab bisimilah. Alaaji Fallou woote na wuy ji leen baayu benn ndeysaan baayu Seex Abdul Karim Mbakke woote naay Alaaji Fallou laay baayu Sëriñ Xalil baayu Sëriñ Maamun ndeysaan baayu Seex Abdul Fatah Fallou borom ngëneel yeey sëñ Fallou tontu nam naar ci am xelam lu doy waare ndeysaan naar ba daanu ak leer naan ko Fallou doo moromi Alaaji Fallou laay ba mu demee Makka ndeysaan naar yaa ko naan Fallou laay yow dooto ñibbee sëñ Fallou jommal na naare gànnaar ya ndeysaan bàyyi Seex Abdul Karim Mbakke wuy ji leen wuy ji leen wuy ji naa Allah jee Fallilooy ndeysaan sëñ Fallilu yaay borom ngëneeli waaw macha allah torkala sëñ Mara am na solo lool jàng mi neex na ànd naa passif sëñ Almaami macha allah di leen ñaanal si barke Serigne Fallou maanaam fii ñoom Baye Bala ñang toll fi sëñ Fallou Ndiaye toll ñoom sëñ Xaadim Gueye yàlla na fa weesu si barke Cheikhul Xadim yi ak Serigne Mara waaw sëñ Almaami su ma nee la màggal Kazu Rajab ñëw na ku war a dem màggal sëñ Fallou nan nga fa war a demee lan nga may wax. waaw Seydina Ousmane jërëjëf xam nga ñun ay taalibe lañ te sëriñ bi li mu digle lu baax rek la digle ak lu yiw comme damay faral di dégg say wax nga ne ak Baye Fall noble la ak taalibe noble la kon noonu rek lañ fa war a demee mooy service ndeysaan maanaam jëfee ndigal bàyyi tere ndax dëkku Sëriñ Tuubaa bi ku ne xam ne sàrt yi képp kuy taalibe xam nga sàrt ya fa nekk buñ demee ñu jëfee loolu te bàyyi tere yi waaw ndax sëñ Fallou moom mooy koo xam ne moom ku ko lebal ker rek mu fay lu guddi dëgg la ndax sëñ Fallou daa mën kanamam mën ginnaawam dëgg la de kon képp kuy dem ci màggal googu di wuti la nga fay sàkku yàlla na ko suñu borom defal amin amin buñ demee nañ sellal te teg ko ci yoon te doxee ndigalu sëriñ bi rek macha allah loolu daal laa ci xam sëñ Tubarkalla. jërëjëf macha allah si Almaami am na solo lool tubarkalla di leen ñaanal yal na fan wu gudd si barke Cheikhul Khadim ko ñëw sëñ Mara macha allah suñu rak suñu xarit tubarkalla waaw melokaanu Baye Fall Touba waaw nan la war a doxee. Seydina Ousmane maa ngi lay siyaare bu baax laaj nga ma laaj ma neex ndax melokaanu Baye Fall Touba rawatina bu Sëñ Fallu wootee
melakaatu Baye Fall ndax bu ñu wax Baye Fall civilisé moo tax ndax Baye Fall noble la ndax Cheikh Ibrahima Fall noble la woon macha allah maanaam wax ji duñ ci mën a sori ndax maanaam duñ ci xuus macha allah wàllu Baye Fall dafa sacré ndeysaan maanaam daal dañuy soññewaat ci laxasaayu Baye Fall ak teewaayu Baye Fall lan mooy laxasaayu Baye Fall laxasaayu Baye Fall mooy Baye Fall su ma waxee sànq noble la day ñëw ba ci laxasaay bi ndax bu gisee ñu ne yëlif ñëpp ku ci nekk ni ngay comporté woo macha allah day melokaan boo xam si ne dan lay naw ndeysaan Baye Fall fu war a génn fi rek war a naw kenn waru laaj ci kii lan la ndeysaan ñu ciy soññee ci ku fa dem ndax comme ne ko jëwri ji waxee rek sëñ Fallu moo woote ndeysaan sëñ Fallu su wootee ku fay dem di wuy ji war ngaa xam ni ngay wuyjee nan la macha allah rawta ñu Baye Fall nañuy du xasida yi te tudd yàlla comme ni ñu ñëpp xamee muy tudd yàlla macha allah ñu koy def ci sellal ndax sëñ Fallu moo woote sëñ Fallu su wootee boobu sëñ Ousmane ndeysaan du ma ci mën a wax lu bari sax waaye macha allah yoonu naanu yokku mar la rek moom daal nañ gën a góorgóorlu rek macha allah sàkku fa tawfeex ndeysaan di ñaan suñu borom dañoo tawfeex suñu Tuuba macha allah ci jotaay boobu tubarkalla macha allah sëñ Mara macha allah sëñ Almaami tubarkalla am na solo loolu soññi am na solo yéen ku leen di jàkk du yab Baye Fall Baye Fall noble la Baye Fall day service maam Saraye Fall palmaan boobu mu daan sol jamono yi mu koy am pour nga am ko foog nga jaay sa ñaari kër boobu jamono yëre manqué na yëre rafle na waaw doonoon noble nag kon sëñ Fallu moom day Baye Fall la tax mu roy maam Saraye Fall da koo xam waaw moom dañuy dann Cheikh Ibrahima da jàpp ko baax te it maam Saraye Fall fonk ko sëñ Fallu doon ko am kóllëre xam nga sëñ Fallu Mbàkke koo xam ni muy Cheikh Ibrahima nga xam ni bi muy ganee àdduna laata muy am semaine la sëñ Fallu si maam Saraye Fall ñëw raam ba si moom ni ko bu ma fàtte raam googu nag dafa am ñu ciy wax erreur mooy bis ñu ni maam Saraye Fall bi muy dugg fa la fekk soxna Awa Bousso déedéet maam Saraye Fall du fekkante ni nekk soxna sëñ Tuubaa si nekk si saayir maam Saraye Fall dafa yëglu fi tasu yëglu la def kose ba soxna si génn mu door a raam dugg fam taali bi kon ñun murid itam nañu roy maam Saraye Fall bañ a fekk suñuy sëriñ seeni nekk boo ko see maam Saraye Fall defoon ay kees nag boo ko déggee léegi mooy appartement keesu soxna yi keesu Baye Fall yi la alxuraan dani laa taqribu zina bul jege kon maam Saraye Fall fekkati wala soxna Awa Bousso dafa yëglu ba soxna Awa Bousso génn mu raam dugg siyaar sëñ Fallu nuyu ko xoolal kuy door a gane àdduna amagoo semaine nga raam si moom ne ko bu ma fàtte moo doo sëñ Fallu bi mu tabaxee jumaa ji ba mu noppi soorool ba gën a mag da koo tuddee maam Saraye Fall bi mu ko defee ba pare dafa tourné yam ci sëñ Mortala Fall xam Cheikh Blay Fall ndax ne ko xanaa fàtte ma ko de mun ko déedéet mun ko waaw kon koo xam ne maanaam amagoo une semaine maam Saraye Fall waxat yow la mu waxat yow nga dem ba doon xalifa Sëñ Tuubaa tuddee kooko wulu bëgg daal ne fàttewuma ko kon mi nga wane ni ba may door a gën a àdduna dama sama baay Cheikh Ibra waxoon fàttewuma ko mu bëggoon Cheikh Ibra nag daa bis mu ni Sëñ Tuubaa foo ànd ak sama baay Cheikh Ibra moom Sëñ Fallu foo ànd ak sama baay Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa tànkam lu ko foo ànd ak sama baay Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa ne ko bu subaa demee gane ji sa baay Cheikh Ibra bi Sëñ Fallu demee nuyu maam Saraye Fall maam Saraye Fall si aar ko xaaj bari kon ñun Baye Fall nañ jàngat si loolu ni ab sëriñ kenn du ko nuyoo loxo neen même boo yorul xaalis jëlal xaalis da nuyoo ko wala kurus wala mbaxana wala kol bu noppee delloo la ko nuyoo sëriñ loxo neen day wàññi wërsëg kon bokkul si yoon bi Cheikh Ibrahima nuyoo sëñ Fall xewul gu bari waxtu añ jot maam Saraye Fall indi raxasu mi sëñ Fall raxasu sëñ Fall ne ko bisimilah ñu xewlu maam Saraye Fall ne ko xaj du bokk ak borom xaj ndam xam nga Cheikh Ibrahima nit sa doomu sëriñ te léegi léegi sax kuy gis doomu sëriñam di déelante moom mag mun ko xaj du bokk borom xaj ndam sëñ Fallu xewlu ba pare maam Saraye Fall woo sëñ Yaara Mbay ñu barkeelu sëñ Fallu di ñibbi sëñ Fallu fàtte na laaj ba ma laajoo sëñ Tuubaa ne ko foo ànd ak sama baay Cheikh Ibra waaye bu eggee si la ko sëñ Tuubaa di tontu ba mu eggee daan ni ba muy ñibbi maam Saraye Fall gunge ko jox ko xewal gu bari bi muy tagg maam Saraye Fall nag si la ko sëñ Tuubaa waxee fen andi daan ko ci sama baay Cheikh Ibra ci sama baay Cheikh Ibra nim la jàppee ak nim may jàppee de amul wute léegi sëñ Tuubaa koy tontu fa mu andi sëñ Tuubaa ne ko xamoo sa baay Cheikh Ibra ba yàllay tabax banu aadama aw mu njëkk ma maag sa baay Cheikh Ibra ñoo doon sottu yàlla ndox muy tabax ban bi aadama aw mu njëkk ma kon loolu tam Cheikh man jot sunu maam da ko confirmer Cheikh Rafal daa am bis muy jooy yu métti maa ngi nuyu baax soxna Xadi Fall mu si am ni Moodu Mbenda si soxna Xadi bi may nettali lii boobu waajur mi si am di Xadi Moodu siñ am ni Moodu Mbenda doonu ko xalifa Cheikh Rafal soxna Xadi Fall ma ko nettali nee na am na bi Cheikh man Jóob di jooy yu métti Cheikh man Cheikh Ibra ko an man looy jooy mun ko faal sama xel daa dem si ba nu yàlla di wër loon ndoxu bëtu jaam ñi ngir sàkk doomu aadama kon loolu day ko fi mu la suñu wax Sëñ Fallu ne ko mag sa baay Cheikh Rafal ba yàlla tabax banu aadama aw mu njëkk ma
maag sa baay Cheikh Ibra ñoo lay sotte yàlla ndox muy tabax ban bi kon sëñ Fallou yàlla nañu ko yàlla fayal di ñaanal bu baax a baax a baax a baax sëñ Abo Madiana mi nga xam ne mooy xalifaam suñu borom yàggal ko fi sëñ Abo nga xam ne waajuram bu jigéen sëñ Mun Moussa Fall mooy waajuram waaw muy jàmbaar sëñ Abo nag di lépp kon bu ko defee sama ñaari gars yi damaa bëgg nag bala maa tëj ndax li amoon ci waxtu daanaka jot na kon damaa bëgg ngeen diyool ma yéen ñaar ngeen diyool ma moo xam Sikar ngeen di diyoo moo xam sëñ Fallou ngeen diyool ma lu neex ci Kazu Rajab bi ñu may ko waa kër sëñ Fallou yi bisimilah. aca la ilaha illallah la ilaha illallah falilo bayumbe la ilaha illallah la ilaha illallah falilo bayumbe day nga no dega yàlla bayumbe cey bayu Sëriñ Maamun Mbakke doy nga no la ilaha illallah Sëriñ Fallilo ay bayu Sëriñ Abdou Karim Mbakke borom makarimal akhlaq Fallilo bayu men doy nga no la ilaha illallah la ilaha illallah Fallilo bayu Sëriñ Xalil Mbakke bayu Soxna Abe doy nga no la ilaha illallah bayu men Alaaji Fallilo bayu Sëriñ Seex mi Mbakke doy nga nooy muy niray bi fondu maaju maay je la ilaha illallah mooy ni si bamba ca bi Sëñ Fallu mooy waaja Alaaji Fallu laay woy maami mayang ben naru góor wuñu rambal mbayaar du ko see la ilaha illallah Fallu bayu mbeen ki moo sanci nindi di def di dindi kuréel mu gindi laay xamal la réew mi Alaaji Fallilo te daay wu jile tubarkalla sëñ Almaami Njaay macha allah sëñ Mara Gueye am na solo lool barke Sëriñ Fallu macha allah di ñaan daal si barke Cheikhul Khadim yàlla na ngeen gudd fan waaw del ñi nag ay produits mouvement des Baye Fall lan di ay jàmbaar sëñ Almaami ak sëñ Mara doon ay borom passif doon ñu baax doon kii nag sama cheikh la kee suñu rakk la waaw ñu fonkante di nuyu baax mouvement des Baye Fall di ñaan màggal Kazu Rajab yal nañ fi jaaree suñu mbir yëpp defaru si barke Cheikhul Khadim kon bu ko defee li amal ci waxtu jeex na sëñ Almaami lan ngay tàggatoo ñan ngay sant ñan ngay gërëm bu noppee Mara tàggatoo incha allah ma laaj Seydina Ousmane ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar mboolem waa télé bi yëpp ñu ngi leen di siyaare Senewood TV Senewood TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan suñu borom yokk leen amin amin di siyaar sëñ Jal mi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy caméraman bi di ko am yitte ko am pësif macha allah di siyaare sëñ Mara bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom wéral baat bi def ko jàmm di la siyaar di la nuyu yow di la sant bu baax ndax li lépp yow la Seydina Ousmane mun ma la fay da nga ma bëgg jox ma sama cër ndax buñ dalee ànd yàgg na waaye mosuma gis ci yow nga changé benn kon yàlla na yàlla dimbali la amiin defal la jàmm taxawu la ba fi nga bëgg a yóbbu télé bi rek suñu borom àggale la fa amiin amiin kon ñi ngi sant ñëpp rek képp koo xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp jërë ngeen jëf macha allah tubarkalla sëñ Almaami am na solo lool macha allah kon sëñ Mara yéen kàddu ngay tàggatoo Seydina Ousmane di siyaare bu baax di profité di siyaare sama jëwriñ di Sidi Ndaw di ko ñaanal jàmm di siyaare sama jëwriñ tamit kenn ci man Mamadou Diallo ndeysaan di jëwriñ ci kër si Cheikh ak kër si Ba Assane Ndaw maa koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal jàmm Seydina Ousmane yow bu ñu wax ci yow lu bari ndeysaan ndax maanaam di seq daa bari man si Raym Fall te lépp dafa rafet ndax mën nga ni ñi samay rakk lan te lu bari doo ko seq ñun ndax man la yóbbu nga ma fa damay
xamante ni yàggul waaye ànd naa yow fu bare bare ndeysaan may siyaare sama jëwri ji di ko ñaanal jàmm ndeysaan yàlla suñu doom dafa Almaami Njaay ndeysaan di siyaare del moom ku baax la ndeysaan waay la wax dëgg yàlla di ko ñaanal jàmm amiin ak tawfeex macha allah bëgg liggéey lépp suñu doom tëggu kattan amiin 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 loolu si rafal ñaan si mu taxaw Mbàkke mu yàgg loolu tëwër amiin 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 am di Moodu Mbend Fall ak suñu Cheikh Fall borom digal amiin jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Mara ñu lay sant baax di la gërëm sëñ Almaami Njaay jërëjëf macha allah di la bëggee baax di nuyu baax waa Senewood TV gépp caméraman yi technicien yi ak ñëpp rek ñu ne fi wàllu son beeg yëpp rek rawatina Del Malick di jàmbaar di borom pas-pas mbir nag su booba doxee rek mu dox moom mooy nit ku baax la nit ku yaatu la del dina mat laa dina mutle te dafa bëgg qualité dafa bëgg lu baax kon yàlla na taxawaay bi yàgg si barke Cheikhul Khadim kon maam Ousmane Diop ngeen àndaloon seen télévision Senewood TV di doon def spécial màggal Kazu Rajab di ñaanal Serigne Fallou Mbacké yal na yàlla yokk leeram sëñ Abou Madiana yal na ko fi yàlla yàgg di xalifa sëñ Fallou di ko ñaanal Cheikh Assane Diop sunu bàyyi xalifa Cheikh Man Serigne Saliou Diop di ko ñaanal Serigne Saliou Mbacké mu sëñ Khadim Mbacké mu Cheikh Ibrahima Mbacké mu sëñ Touba di ko ñaanal baax a baax Baye Cheikh Diop sunu xalifa ak Baye soxna Ndeye Diop soxna Mané soxna Bintu Adja Daara nuy njaboot Cheikh Man gépp mouvement des Baye Fall ca kanam a kanam yaa ngeen jëf yaa ngeen jëf yaa ngeen jëf jaajëf